yéen ñii tamit da ngeen di génn tuuti bàyyi jur yi dugg. asalaamaaleykum mbooloo mi. ñoo ngi leen di ziare Aliou Bibi. Waa léegi mbooloo mi. waaw dégg naa nee waa léegi Bibis léegi suñu papa Khadim Samb moo ñëw seet si la ànd ak Bijou Ngoné ak sama mag ju baax ji ñun ñooy jury bi mais moom mooy kilifa gi mooy wax papa Khadim lan nga wax ci biir. waaw Bibis ñu ngi lay félicité di la ndokkee yow ak équipe bi nga àndal ñëw ci bés bi nga xam ni ñu togg bu jëkk mag ñi bu ñu yëgal seen doom mbaa seen jabaat muy labat wax demal takkusaan booba waañ amut ci ëtt bi ci pegg bi dañuy kaal ki ñuy labat si ki koy seeti day xool fekk li muy sol ndax set na fekk ndax musóoru la fekk ndax dagg na ay weem ba mu set fekk ndax xeeñ na lu neex xool ba commencé ca tànk ba ba ca kaw a bokk loolu la biis bi dañoo si teg muy concours boo xam ne bii macha allah tabarkalla yow yaay suñu kii bi nga seet tey wër nañu mbooleem waañ yi ak ña fa nekk ma bëgg a xam tey lan ngay préparé ak lan ngay doon. soom li Moussa. wala soom le ko. lan ngay composé. mais. dinaa ci def soow bu fat. soom bi lay togg nee na. ñun ñuy concours soom bi mu am formation am couleur am saucisson am na la ci. Bibi waaw andaxe Bibi wati dogo ma xaar Bibi wati dogo ma xaar ben xam waaw dama dellu ci cosaan maam yu njëkk yi bu njëkk daanaka kay ba jamono neex soom rek dafa baax naa ko pare day am fromage gruyère day am beurre am neex gloria te tamit day am soow day am soow bi nag soow piir la boo fi gëjee som bi ma bàyyi am. non non bul wax noonu. yow da nga bokk som bi fi kay. parce que nit ñi amuñu ay bay. bu ma yem dégg nga bu ma yem. yow it naan soo leen bàyyi ci sama